ñu ne weddu du ragal da ngay setal sa der te réew mi ñu bokk tey ni ngeen ko bëggee benn fukk laa ko bëggee ndax man jaral na ma ñëpp di ma seetaan ma teg sama bakkan kenn du wedd def naa ko te ci moment boobu yéen ñëpp képp ku may seetaan yaa ngi ne waaw Bamba mën na match bu jot ne woo Bamba xamul dara de danga ne mën na ndax yaakaar nga ci Bamba kan bi yëpp ba mu jeex ma goreeg yéen ba su may mbokk di ma woo est-ce que jar na ngay jël sa live di ko teg ma ne tey jàpp naa ni ma doonee sénégalais noonu la ñeneen tamit bëggee Sénégal xam-xam bi bu ko dénkoon keneen tamit day def pire comme man lii laa tontu continuer avancer ak yéen Allah bu dara tëwul def tey ji nii pour mu leer ku bi tey ji nii jëmm ji nii grâce à Allah si moom na ko jaarale ku mu neex ak ku mu naxari moo won leen ngeen gisal seen bopp match bu jot Bamba mën na ba final Bamba mën na mu jël coupe bi Bamba xamul dara loolu ngeen ma fayee vous tous vidéo bi mu mujj def tey ci yoonu ndam ñu bari mere woon nañ ma si maa ngi sol lu ñuul te waxewu ma leen parce que tey ji nii suma réew moo tax ma teg suma live kon tey ci lu ma mënti war a mën a nem loo xam ne si li jëm si réew mi la war nañ ma si jàppale mais même muñ loolu noonu continuer ak yéen dem naa nag ba xam ni tey ji nii li ma nekkal sax su ma meree tey ji nii day jóg wallahi du fen ñu bàyyi woo tey tuuti nu mën a waxtaan direct di yëngal ma man Bamba yàlla ci amical bi sama xol laaj ma ne tey donte mere naa leen taxaw naa ne dinaa seetaan mais naa jóg bu ñuy ànd am gàcce sax ñu ànd ko parce que loolu mooy yëfi nit te yi fi am nii match bi tax te ñëpp di wax ñenn ñi xool li leen intéressé ci vidéo dagg ko Bamba nee na su gañewul Norvège nañ ko tëj ci kaso bi si mais yaakaar naa ni tey man ñi may jàkkaar loolu ñoo ma gën a gore loolu laa foogoon ñoo ma gën a honnête ñoo ma gën a doon jullit metti dinañ wax dëgg man loolu laa foogoon ndax ma ñëw teg sama honneur ñëw taxaw kenn fay ma ñëw taxaw ne dem ba naan leen carrément génn leen ñu def cagnotte parce que gis naa sumay nawle yu ñu ko defal mu leer ma ni ñii lu ñu leen defal nii suñ ma ko defalee tey ji nii ñu gagné Norvège mu bëggaale si dëgg feeñ parce que mën a mën ban ku nekk di wax man la bëri na moo tax ma ñëw tegal leen ne leen bu fédération bi jëlul engagement yéen population bi def leen cagnotte li ma soxla bëriwul su matee ñu taxaw fii ne mat na ma jël engagement su ma dóorul gañewul Norvège ci boppam nañ ma tëj ci kaso bi doomi aadama yi nga xam ne tey jii nii yàq ak defetu Bamba moo leen di déranger chaque jour looloo leen ci intéressé ñu dagg ko si boo demee ba yow tey nga doon sax sama noonu pour sa compte jóg il faut nga dem jëli yow sa ennemi mun ko def sa compte xoolaatal sa bopp ñu ci bëri tey jii nii vie lañ siy ut ñu ci bëri tey jii nii abonné lañ siy ut mu jaral leen naka nga mën a di yàqee doomi adama di dundee loolu wala bëgg si yokkute kon xanaa Allah dafay nelaw wala lan la nañ delloo si xel yi tey boo leen toogee ne sëriñ si yëpp xamuñu dara ñan ñoo leen di jàppale te woote bi mu doon wax mooy kullu sëriñ boo xamee fas kii bu xamee leneen lañ jóg àndandoo
réew mi ñoo ko bokk. tey ñu ngi iñaanante, ñu ngi soxorante, ñu ngi yàqalante ba yàqal suñu bopp. parce que tey li ñu nekk di def nii ñëpp a nekk di am humiliation. du Bamba lañ jël taf. kon xanaa kon Bamba mooy Sénégal. ñen ni di ko gis ci télé yi nii mel ni Bamba moo doon football, mel ni Bamba moo doonoon Sadio Mané ne ci biir terrain bi. affaire bu mu desee tey ñi ne suba la nii laa toogaatee comme yére bi taxaw ni leen jëluma benn engagement parce que da ngeen yëkkati 300 000 francs envoyé ko Paco. sama wax day leer. ma lim li ma soxla yëpp bi ñu xëyee tey ji ni nit kooku ñu ngi déggante ba léegi mu ngi woon ci live bi. dafa ne woon bu xëyee tey ji nii dina yëkkati 80 000 180 000 envoyé ko. Allah dogalul loolu. sutura dafa baax ndax Sénégal a taxoon muy def. mu xëy yëkkati 50 000 ne ma lii laa am. lan ngeen bëgg ma ñëw taxaw seen kanam ne leen carrément waaw dañuy dóor Sénégal. mu tax guddi gi ma ñëw def lii ne leen lu mënti xew man du ma reculer wax leen lu mu mënti doon. taxu leen woon may def ni ngeen bëggee réew mi moo ni ngeen ko bëggee noonu laa ko bëggee moo tax may def. kon arrêtez-vous. tey benn match moo ñu dese ñu war a mën a concentrer xool fu fay am. fédération baa ngi tas. joueurs ci seen biir jubóowuñu. ñun ñaankat yi ngeen war ñu mën a encourager jàmm am ñoom ñu mën a réunir. si giir ñu defu leen ko tey jii bi yaxante moo fi dul moo fi ne nangam moo fi ne nangam ça se fait pas. man nag ñu koy def yëpp damay jàpp ni gëmuñu tey jii ni réew mi wala bëgguñu ko. xanaa waxatuñu suñu gaal la nañ ko ànd puus. s'il vous plaît jóg leen ñu jàppale réew mi man ci côté boobu laa leen di wax mais pas yi ni ngeen di teg. parce que ku ci saaga di wax lu ñaaw frère ngay saaga ngay wax lu ñaaw xalaatal bu baax li ngay wax noonu boo xoolee xool sa yaay danga ko siy gis jaaratal kon bu ko wax. ñu bëree nga wax dëgg la Bamba xel lay demee dëgg la xam-xam ku ko yor am xel billaahi wa rabbul kaaba ku ko am xel te man yoruma fenn tous les plans Allah dimbale na ma si. mënuma topp nag fii ba suba di leen prouver ndax prouver naa leen ngeen ne man la ba final ñëw ngeen ne Bamba la mu andi ko bi ñu ne du Bamba keneen la ma muñ continuer nekkaat seen ginnaaw di leen jàppale. nañu gore ñu jàppale équipe bi moo gëntee xeexante bi ku nekk di uti tur. Allah pare na ku war a siiw ku war a am di nga ko am. nañu dogal nangu lu Allah di dogal nit da ngay nangu. tey Sénégal ba mu daj sëriñ bu fi mënti nekk man maa la gën a siiw xam naa ko bu baax taxul ma doxe ko mais am na sëriñ yu ma ëppale téeméeri junni yoon. Allah noonu la yoree mbiram nit danga koy nangul pas yi ngeen di def nii. Sénégal xamewuñu ko tey jii nii nag impoli yéen a ngi yor loo xam ne tey jii nii doonul suñu culture. réewu teranga boo déggee teranga mooy yar moo jiitu teggin moo jiitu respect moo jiitu mais pas tey jii nii di insulter di saaga di wax. te wallahi nit a ngi yor loo xam ne balaa muy ñëw toog jàkkaarloog yow mun na la lor yow mi toog di wax lu bon. Bamba yorul loo xam ne dafa ñëw pour tiital pays pour lor ko. bu jaree teg bakkan man damay teg man pays. Sénégalais laa du ma ñàkk du ma burkinabé. ba tey maa ngi leen di woo jóg leen ñu jàppale réew mi moo gën wax yi bëri yi moo gën kii moo def lii kii moo def lii. ñeneen ñi ngi jéem a xool erreur yi am tey ji ci équipe seen équipe match bu ñu romb ñu ngi xool erreur bi fan la defaraat ko. yéen ngeen topp kii bu mu defee lii kii bu mu defee lii. arrêtez-vous. ba ci jour yi tamit tey jii nii nañ arrêté parce que xeexante bi daf ci bëri. da ngay gis ñu dugal kenn man amul ku ma faale dama leen di wax dëgg. dañuy dugal kenn tey jii nii nga gis tey jii nii kenn seen yaay yi jóg dem ci ay sëriñ di yàqalante carrément doomu diw waaw
bu mu bu duggee du def dara ci terrain bi takk doomu jàmbur boobu noonu carrément pour lan ñu kooku ñu xas ko saaga ko suba ñu dugal sa doom nga yaakaar yow loolu noonu mooy lan. sëriñ ñi koy def yëpp tey jii nii ne Allah mi ngi leen di xaar l'enfer sans embouteillage lu leer laa leen di wax ñun ay jullit lañu yoruñu fenn bàyyi leen naafeex nañ teg mbir mi ci yoon. Sénégal yëpp ay kilifa lañ Sénégal yëpp tey jii nii ay cadre ay borom xam-xam mais lu ñu tardel iñaan dafa mel ni gëmatuñu Allah azza wa jalla moom mi taxaw di ñu dundal ñun yëpp te ku ci nekk ci yow te mënoo ne carrément bi ma juddoo ba tey li jaar ci yow ci xaalis lii la xamu fu mu jógee Allah di la ko jox di may sa morom di may keneen nga bëgg a taxaw tey jii nii di yàq wala di dundee tey jii nii yàq deru nit pour nga am l'enfer sans embouteillage mi ngi lay xaar frère. loolu du jikko jullit ñu bëri dañuy yaakaar ni julli bi woor bi boo ko complété rek c'est fini. Avant tout corriger sa bopp avant tout ci sa correct avant tout ci sa parole avant tout ñi lay seetaan man teewul tey même Allah may ma pouvoir bu mu mënti doon dama leen respecté. waxal nañ ma lu ne Bamba day naan sàngara day def lii day def lii mais quand même mu doon suma mbir tey ji nii respecté naa leen mosu leen ko gis. ñi dangay respecté sa bopp nit dangay respecté sa bopp donte tey ñun sëriñ lañ carrément ñoo gën a fort Diomaye Faye foofu bu jaaxlee ñun ci ñun lay ñëw ñu régler problème am. sëriñ dafa am noo war a taxawee message bi nag suma rakk yi ne ci biir internet bi nga xam ne tey ñi ngi yàq deru tey sëriñ si ñi ngi yàq deru soomaay man dinaa nangu mbalit bu ne ñu teg ko mais ci kaw dëgg. tey li ma doon wax ba tey weesuwul naa ko waxaat nii ba tey weesuwul nañ jël engagement ñëw jàkkaarloog man li ma xam ne nee naa leen nangam lañ bu leen neexee ñu bind signé bu leer bu amul ñu tëj ma ci kaso bi wax day leer mais suñu defee noonu tey jii nii marché jàll amul c'est-à-dire rek fi la xari jaar keneen kuy wax di nga sóoraale kon maa ngi defar lii laa ci jublu mais ku ci nekk xool lu la intéressé di ko dagg sans hélène frère sans hélène man Bamba de tey li tax tey ku ne di ma jéemal ñii di def pexe bu ne mënuñu ma daaneel benn secret kese la ku muy mënti seexal damay fexe ba duma la war lii la ak ku mënti doon dinaa fexe ba yow di nga xam ne dëggantaan kii du warukat le reste Allah mooy complété te loolu ku ko mënti sàmmootee ji nii ci loo nekk Allah wuy la ndax loolu bu nee ci yow rek tawhid day ñëw da ngay commencé gëm ku tedd ki Allah subhanahu wa taala. kon maa ngi leen di nuyu di leen baaluwaat di ñaan ci réew mi jàmm fii Sénégal at bu bees bi ak atu jullit nattu yi ñu nekk yëpp Allah teggil ñu ko ku ci soxoroon ngir leen danga mënuta am wala dañ laa raw yal na la Allah teggil loolu ki nga xam ne tey ji nii loolu nattu la ci yow ba mënoo gis koy am yal na ko Allah teggi sa xol ndax sama yéene mooy du àdduna bi ñun ñu jàkkaarloo waat ni ci kanamu Allah ndax Sénégal neex na trop déggoo bi fi am ak solidarité bi ni ñu koy waxee rek cat mun nañu topp ba soxorante mais loolu yëpp yal na nu ko Allah teggil nañu Allah dimbale te ngeen jóg tey ji nii takku bu kenn xeeb dara lu waay mën defal xale yi ñi ngi fële de ñun lañ yaakaar kuy téye ji nii kuru sax di wax astafirullah booy yaakaar lañ la kon jóg leen ñun yëpp ñu jógandoo bañ a décourager